Melni Baifal ak Nigel, yow lo bëgg man ci lay door. Melni Papa ak Doman. Décembre, beaucoup d'indanan. Oui, c'est le kérok bobu ma koy ñaan mu dal yexi fi nga xamné mom modi plateau bi ay décembre di contane bu baxa baxa bax ci mom ay décembre di ko nuyu te di ko ziar ay da salam alaykum baka ay da ça va bien bien merci togal ay da ñi ngi lay nuyu bu baxa bax bal ñu ak bal ma ak bu bakkar bal ma ak pap jo bal na la amelo ken ak di balu ak tamit sénégalais yi nga xamanteni ñom ñep ñu nuyu sétan ci bis bu tedd bi di bis bu korité di content trop ci bokk ak pap diouf plateau muy ko xamanteni ni xeyna gor la may jigen mu nek kuma naw man na ne suma day jël reference tay di débuter sama carrière di am ben waykat bu may xol donc je pense que dama commencer par pap diouf parce que li tax ma wax lol moy jouru grand bégué bi mi débuter spectacle bi ma ngon ci ginnaw sama yaram bi dafa don ndaw tellement que je me suis dit que né li ni mu am ni lu mu liggey la lo xamanteni ni mom moko tagat ak yaru tay ak oyof je pense que lolu motax tay li mu am yep ni parce que so gisse bo genné bi grand théâtre auto yi ñi ngi ran nit ci ñew sañse donc mérite la je pense que chance amna ci mais tamit li ci ëpp mérite la mérite la nak nga gisé spectacle ay décembre kérok waaw ay da man bima ko jëkke dégg mu don def ben prestation RTS yag na la wax ni soxna si ëlëk dinañ ko dégg message et puis mu am yar am talent ba paré aussi nang bo déggé mané nangu moy mom dafa ñëw jang métier Prince A dégg la képp ku Ibrahima di produire wa Prince A képp ku ñu produire moy def cœur yi ayda def na sama album cœur na ci té gisumako sax man ndaysan donc dafa am fu mu jaar ñu tagat ko ba yalla dogal tay mu réaliser album et que je pense que defagul dara sax lu bare ngi ci mom lo xamné gennagul donc sénégalais yi nañ ko déglu bu baax may ko bëtt may ko xel machallah ku am avenir la ci musique bi parce que nak ñu nit am nañ toute expérience ci musique bi mais mom
machallah amna avenir donc ayda yow lepp lo wax ci man rek ci yow la nek yow da nga yaru jox ñep cieur manam ya nga tej dekk bi machallah mais dang ko démystifier té affaire bi fofu la ma ngi lay ñaanal vraiment carrière bi na débuter nak lawba fawna wa du am fumu ya lawba faw rek ay dañu korité gi teudé tay wa Boubacar ñu xey rek def lax biñu défé lax ba paré da di lakk rek waji def yi fu gawlo xaw gawli dañu bëgg yapp dañu bëgg yapp yapp rek lañuy lek yapp rek lañuy wël ñu lek lañ ko défé def ba paré ma ngi nak damay préparer dem parce que instant bi ni ma ngi wajal yoonu mbacké mbacké nga jëm fa lay jouer ji sama dëkk suma fa juggé le lendemain suba inshallah damay dem dara jollof sama dëkk donc di profiter ci occasion bi di wo ñep dama la bëggona ndokalé xam nga lutax tay gaay yi dañ la indil li nga xamné mom modi escorte pour que nga gaawa yegg fa nga xamné mom modi mbacké ken musula escorter sa sa dundul dé pour la première fois nga wara am motard war ma jitu ma wara top ci ginnaw bu bëgga lolu neex la dé lolu neex la dé wa mais xam nga dañ néwon il faut que mu démé ni ñu né da nga wara dem mbacké gaay yi né il faut nga ñëw ci plateau bi ñu tul ko par escorte ndessal escorte mom xam embouteillage bi lañu bañ président mo koy am ak yoyu embouteillage ñu bëgg mu gaaw yegg mbacké dañu bëgg mu gaaw yegg mbacké mbacké dañ ko xaar kon suba fan nga jëm dara jollof suba ya nga jëm dara jollof inshallah mbacké dara jollof fa nga fekk bax waaw parce que sama mam mi ngi daara la dekk sama papa dekk mbacké donc dama ngaralé da nga ngaralé non kon dang may xaar mbacké suma paré djourbel fekk na fa na la xaar de papa ñu tok ko morso mo gën dama may daanel mo deug la deug la dina la xaar 4 heures demi yoy 5 heures na la xaar fekk la mbacké parce que sori wu 30 minutes de voiture dama ñew wa mbacké xaar len ma dé dama fekk ci sama sœur na la xaar papa merci beaucoup donc lay bayyi nga daw ndax dañu spectacle bu sori fi ba mbacké indil nañ la motard hein gendarmerie jox nañ ñu lolu kon nak gendarmerie waaw waaw jox nañ ñu kon nak ñu bayila nga taw merci beaucoup contente trop merci beaucoup et puis bonne fête de corité merci Boubacar et puis spectacle bu am réussite amin merci beaucoup allez merci beaucoup okay, bye. Merci beaucoup mo modon ayda sama ba yow tay ji bi suñu fi nga xamné mo modi ci fi nga xamné mo modi manam suñu plateau bi wara dem nonu mbacké kon wa mbacké wajal len ko wa dara jollof tamit wajal len ko bu suba amna ben morceau bo xamné mi ngi tuddu démarrer démarrer andandok gâteau bi ñu dal di koy xol grand théâtre ay ci len gâteau bi nak bëggon na xam après nu mu démé ñu xol gâteau bi ñuy gërëm di sante di gërëm di sante bu baaxa baax ki nga xamanteni moy ngone ndour madame ku yaté nga xamni japp na ci bës bi mom ak équipe am xam nga ko nu moko tuddé noko tuddé la dame de jaman ma bëgg gaay yi woyal ma nak joyeux anniversaire ngone ndour ak wa prince ar dama bëgg nak bu ñi dégg gafa bi as leen ñepp gën jox taxaw sama as sama aja musique bi ma bëgg ngeen ci gol ma tuti joyeux anniversaire ñu andandoko ak Pape Diouf na ñepp jox joyeux anniversaire déggu ñu dara dé joyeux anniversaire joyeux anniversaire Pape Diouf joyeux Ndaysan dafa mérito bëss bi fans club baangi ni hommage à son frère waaw Papa Diouf deug la le 14 juillet 2012 deug la au grand théâtre bu daggé gâteau bi ba paré di ñëw ci cadeau yi ñu dagg gâteau bi ndax association des handicapés ñom ñëw nañ ngir sargal ko ndax pap da leena bëgg légui na bu ko défé taccu len li dafa baangi ni association nationale fans club Papa Diouf loolu lañ ci bind dila bege ba faw dila bege ba joyeux anniversaire Pape Diouf ndaysan ñantam lu ci bind fofu happy birthday Pape Diouf wa legi def len ni ñu lire ko ñu lire len ko madame ñaan ami nour di nit ko yalla baxal ni sal deug la Pape Diouf mu serigne saliw sala ñuy introduire les handicapés waaw tableau ñëwul ci tableau bi bara fall waaw angoma fall waaw ñi ñoo daal and ak Pape Diouf aha di doon soirée ba xamni bu ñu duggé ñett nit lañuy doon deug la kenn mo leen di ñentel ku gor muy biram do lu yag deug la muy bara fall waaw angoma fall deug la ñom ñoo jox tableau bu reej bi ñoko jox sen frère Pape Diouf
Take the moon, me, Scott, kiss away.
su kodu day weto iya borom bari di tek la mummi su ko gisul jor Don't go to London!
lay mourir fa neex lolu fa neex ba jegi d'ailleurs sa xol yi ande ndax galas dafa metti loolu mbëgge metti loolu ba jegi d'ailleurs sa xol yi sa tëkkee c'est dommage bëgge dafa neex loolu sa bëgge ki la bëgg dafa metti sa bëgge ki la bëggul bu la bëyaa tey daaga fan la toll gato bi mom numu mujjé machallah gato bi mom doyna wa ma la wax lolu wa pap bu gonna xam rek wax ma rek gato après dang ko jël yobou ko keur nga wala non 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 dang ko sédélé gaay ku ci nek rek wa wa am ci sa wal di remercier wa brioche doré vraiment merci ci teranga ju mag jimu defal ndeysane deug yalla defal nañu gato bu rafet gato bu mag gato bo xamanteni machallah ba paré def délégation bu mag ñew vraiment brioche doré merci beaucoup ah pap diouf li nga xamni mom modi manam gâteau bi amon na solo lol waye nak dafa am ko xamni dafa am particularité ci yow ñu koy wax ndiolé tal jama noir ma la wax lol wax nga deug neena ma dema wowe jama noir bayil ndiolé bi ngay wax mom lol lay wër lol lay wër jama noir rek mom nak dafa ñew fekk ci la ci kaskas deug la modi morceau bo xamni lembe na aduna ndaysane ñu xol ndiolé tal ak kaskas ak pap diouf ndiolé Thank you.
Papa se kutu ba kuti sunu rakla. C'était en fait un grand spectacle. Mm-hmm. Pape Diouf danaka grand bégué bangi won nonou. Dundou nañ ko ak yow. Gis nga image yo meusta gis. Ndax yaangi won ci kaw scène bi image yo gisoko won. Depuis sa entrée ba nga xamni non le spectacle bi jexé. Ñan ngay remercier ak lan ngay wax wa Sénégal, lan ngay tejé? Waaw, di remercier d'abord sunu parents yi nga xamné ñaanal nañu ci bës bi. Kilifa yi nga xamanteni ñaan ñan ci kilifa diine kilifa aade yi ci ñaan yépp mu réussir ma ngi leen di remercier sama wajur yi jappalé nañ mo bu baax di remercier sama famille di remercier suma soxna di remercier aussi sama staff la staff génération consciente def nañ liggéey bu reuy di remercier sama xarit yi nga xamné sama ay doomu nday lañu ndax nenañ bala ngay xam sa way nga xewlé mais gëm na ni amna ay way gaay yep ñew nañu japp nañ ci bu baax sama mag papa bokkar diouf duma tayit diko wax diko wax sumay wax ci mom sax sama xol day fess ndessane mang koy remercier bu baax papa bokkar mënuma ko fay yalla rek mo koy fay di remercier aussi sama grand medike saw sama mag ju baax ñu bañu dalé andu du tay ndessane bobu ci demb la deug la momit 24 heures sur 24 mi ngi sunu ginnaw ibra gey ñeño sama xarit suma doomu nday di remercier ibrahim ndou ibu sama gaen la waaw mom sa producteur sa xarit sama xarit waaw mom buñu nekké ci album projet day dugg quoi day dugg ba jeex waaw guerrier deug la di remercier groupe orchestre génération consciente papis konaté ba ci souf di remercier aussi sponsor yi ku ci melni wa crédit mutuel du Sénégal di remercier aussi wa expresso malik suñu xarit malik cham ak ñimu andal ñep docteur expresso bi di gëreum wa tangal mint ma ngi leen di remercier cheikh di remercier aussi l'ONC tay roussar moñu sañ sel momit di gëreum aussi tay mo la solal li non ki marieta bass momako solal ñu pour wa moma solal sofiex ma ngi leen di remercier aussi vraiment wa Massaï Couture yere olaf yi ñu sol ñom ñoo ñoko solal di gëreum pap sek Touba Couture momit sañ sel nañu lu rafet sama rak sama xarit mais Tayrou Sar lu mu la solal Tayrou Sar moy wa l'ONC moy def vessi mo def vessi dama defon Tayrou Sar dafa commencé ñew yere olaf non mais Tayrou businessman lepp lay def géré le ndanan la boy banlé le di gëreum aussi mention spéciale sunu sœur ngoné jigen ju man gor leg leg ma tit jaxle woko nako may ngone manema pap manako am manema nadjar rek mom moy borom nadjar rek manako am ngone munema no pap manako am munema nandem rek vraiment nelawul quoi 24 heures sur 24 ming ci ligey bi man dama don sax damay tok diko xol dama yemu quoi vraiment diko remercier bu bax Boubacar Ndour gis nañu apportam ñew na assister ñu ci répétition yi vraiment jox ñu xam xamam ndiaga aussi malgré amul temps mais bes bobu bayina lepp ñew vraiment assister ñu andi ay affaire am leg leg ma gis mu ñew tek ay affaire am yu bari monté ko mané me cim téré mu neex donc vraiment as technicien mang koy remercier mom dal di remercier aussi personnel grand théâtre ñi fa nekkon ñep chinois yek madame fall personnel bi ñep ma ngi leen di remercier nak fans yi wa gambia fans club bi joggé gambia ñep ma ngi leen di remercier fans club bricama fans club bi nek Sénégal vraiment merci beaucoup et que ñu ngi leen di jox rendez-vous inshallah rabbi 2003 bëgg nañu defaat grand bégué di remercier sama mag Lamine Fay mënuma ko fay Lamine Lemzo jamono yalla nako yalla fay amin di remercier sama mag Jimmy Mbaye dogo Fally Mawa Diorma di remercier ñëpp ñëw nañ di la remercier yow aussi ñoko bok ndax japp nga ci ba paré dougal ci sa doolé dougal ci sa alal dégg na sonu nga ci ay billet ndax sa xarit yi jërëjëf waye na bu nambi yawit li nga sol dafa rafet wa ñoko bok ki sama mak Ahmed Diallo waaw Maris Couture ma ma teud di nelaw rek yow ñew mu indil ma yéré ah Ahmed momit warna ma andil de mu indil la na ma ng koy xaar de dina ko wax wala di wax ni aussi Boubacar am nañ ben concept bu bess bu ñuy defat bu ñuy wara def inshallah ci mois de décembre bi manam yessalat album bi concept bu tuddu update
update manam da ngeen di yessalat album bi mu mengo ak jamono wa mise à jour manam donc album bi lañuy yessalat mu mengo ak jamono inshallah dinañ ko def ci décembre bi may wax ni que nako ñepp xaar bu sobe yalla fem yu bes lay doon inshallah mbokk yi li mo doon tay ji suñu dajé bi nga xamni mom lañu diggé won ak yeen ci korité gi di ndokalé pap Diouf ak génération consciente di ndokalé wa sénégal yépp té di len balu ax di remercier ñepp di len balu ax di len ñaan yalla mu defal len jamm ak salam ak sutur ak xewal waye nak tej gi nga xamni mom lañuy teje dañ koy deje fan su pap Diouf yep ci aduna ñi sop musique yep ci aduna morceau bi nga xamni mom modi deg daaj mom lañ len di taggo di len ñaanal jamm ak salam kon nak mbokk yi xariti jangene def merci beaucoup salut à toutes et à tous ciao et à la prochaine merci beaucoup merci beaucoup Mamei, yo te daré mi bye, y tocaré.
Fire.